Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. xamante ni bii moom moo di Jojo bi nga xam moom moo nekkoon ci série Babel moom Jojo nag gannaaw vidéo boobee nga xamante ni moo fuité woon dañ ci doon def yu ni mel rek yu rafetul loolu moom Jojo nag vidéo ba mu fuité daanaka tey daal procureur sàkku na ñu daal di koy ci jëli. bañ demee ne di ko jëli fekk nañ fa ay ñett xaw ma je pense que ñett ñoo xamante ni bi ay góor la ñu nekkoon ci appartement bu ñu buub leen ñoom ñëpp yóbbu. Jazz fu ñu jëm ak suus bi. cay yàlla. waaw suus moom defeere rek. ñu ci fekk sa appartement ngay jëfandikoo loo warta jëfandikoo te mun a influencer xale yi ñu defeere la rek ñi ñeneen ñu noppaliku parce que tamit buñ la bàyyee di nga yàq benn jeunesse ba nga xam te ñu ngi ci ginnaaw di ñëw te loolu mun na leen lor comprendre kuñ ci jàpp rek defeere rek loolu rek la. kuñ jàpp ñu defeere la ku ci mënti jon muy man ak muy sama morom kuñ ci mës a jàpp ngay drogué wu nan la jàpp defeere la ci tëj. d'accord nga actuellement li procureur def. dama cee d'accord parce que liggéeyam lay def procureur jàppul kuy fecc jàppul kuy naan comprendre nga kuy naanum ndox mu sell jàpp ko kuy feccam nekk ci néegam jàpp ko jàppul kuy def leneen lu baax moom kuy def lu bon la jàpp ba tey ne wooma kii da doon julli ñu jàpp ko waaw kii da doon dorogu ngay dégg kii da doon def lii comprendre non c'est vrai parce que gis ku nekk da doon julli ñu jàpp ko mënu soo ko dégg parce que maanaam il faut ñu comprendre que ne ñoom neew man dañ ko ñu bëri dañ koy jiiñ ay gouvernement bi fi nekk ak yéeg du gouvernement bi fi nekk de maanaam dañoo fal nit ñi nga xamante ne dañoo ñëw pour defar réew mi te ñin fal ay homme de tenue la ñu ngi def seen liggéey xoolal tey Dakaaru fi ni mu sorek fu ci mel ni ay Kër Masaar ak yooyu mais ñoom ñooy seggal dëkk bi yëpp bàyyiwuñ fenn comprendre nga dañuy jàpp fii ba Ndar ñu ne waa kan la ñu ne waa Kër Masaar parce que dañoo ñëw pour segg yaa ngi dégg waaw na nga def maa ngi fi duñ la jàpp yaa ngi julli duñ la jàpp ndox mi dafa sedd ci frigo bi duñ la jàpp lan la lay jàppee nit ki daa tuux nit ki daa rey nit ki daa agressé kuñ ci jàpp nan la defeere amul baal d'accord man loolu laa gëm ok Jazz ba tey ñu gis ne drogue bi day gën a di wëy fii ci Sénégal chaque jour nga dégg xale bi tux na ba yóbbu nañ ko hôpital xale bi naan na ba yóbbu nañ ko hôpital appartement yi xale yaa ngi suus nice source bi Jazz est-ce que tamit jorul ñu lijjanti ko maanaam fan la drogue bi di jógee ba yegg si fii ba xale yi di ko consommer. waaw première erreur moo nekk noonu mooy ko drogue bi fan lay jaar ba dugg ci réew mi. parce que tam ñu ngi jàpp xale yi mais tam war nañ lijjanti fi muy jógee. fi muy jógee ak fi muy jaar ak nan lay def bu dugg ci réew mi mel ni ñun sunu frontière day set. te réew mi am ay frontière te am frontière yu wóor tey bay mais pour man nag daa am ñu bokk ci deal bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy dugal affaire yi te bokk ci Mauritanie yi loolu la ñu bokk feneen ak feneen man loolu daf may jaaxal parce que tamit luy dugg ci réew mi Mauritanie na ci teg bëtam wala boog daa am feneen fu muy jaar fu ma xamul. lu ñuy tere muy dugg ci réew mi. waaw loolu jaaxal na ma fu mu mënti jaar am na ay ñoo xam ne ñoom ñooy surveiller. fu maanaam mënoo jaar Sénégal bokk na ci dëkk yu ëpp sécurité fii. Sénégal bokk na ci dëkk yu am sécurité bokk na ci dëkk yu am barke bokk na ci dëkk yu gën a naw ci àdduna bi comprendre nga kon l'essentiel bi mooy que fii drogue bi di jaar ak fii affaire yi di jaar ba xale yi di ci jot foofu lañ war a segg loolu boo ko seggee rek di nga mën a segg li ne ci biir réew mi. d'accord waaw Jazz ñu gis ne Jojo bi ñu koy jàppale na ñetti góor. mu mel ni dañoo toll jamono ji nga xamante ni bii maanaam daal jigéen ñi suus ñëpp dañuy woowaale ay góor ñu leen di fréquenté ñuy àndandoo di drogué wu ànd góor ak fréquenté jigéen ba jigéen di drogué wu di la jox yow ngay drogué. waaw mais góor ñoo lijjanti jigéen ñu drogué wu di koo gis muy drogué wu amoon na copain buy drogué wu copain bi fexeel ba ñamal ko loolu mu ñam ko góor ñoom ñooy lijjanti drogue bi ñoom ñu dugg seen appartement góor ñooy dem jënd indi. ñoom ñooy dem waaw ñoom ñooy jënd indi ku jigéen ki toog ñu mosoo gis ku jigéen ku ne day business lii wala di lu jigéen lu mu def góor moo ko dugal. moo tax ku ñu jàpp rek góor lay doon. très bien voilà ñu dem fekk la ci appartement yaag jigéen yeeg yooyu mais l'essentiel góor ñooy dem lijjanti ñooy dem def seeni affaire ñu indi ko comprendre nga lu bari noonu lay demee ci li ma dégg comprendre nga mais l'essentiel bi daal mooy que ne sunu homme de tenue yi gën a jóg gën a farlu parce que dañoo war a am benn tey xale yi li nekke war nañoo am référence yu ëllëg yu mën a jiite réew mi te yi raam ni ci ñeg bi la jëm te mun naa yàq réew mi mun na dem ba ëllëg ñi ñuy jiite doon ay drogueur te loolu rafetul ci réew. waaw voilà mu nekk nag li nga xamante ne bii tey Sénégal ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel muy wàllum drogue bi bu yàggee fan la yóbbu xale yi jaar. non mais fi mu yóbbu xale yi mooy que sones buy drogué wu duñ dem fenn rek boo demee ay Chili ay Brésil dem ay Mexique tey loolu moo waral criminel yi di bari bande yi di bari parce que tamit nit ki laal lu bokkul ci moom. da koy yóbbu dimension bu bokkul ci moom. comprendre nga mooy que maanaam tey mu ngi mel ni tey boo xiifee ba munoo dox boo lekkee dox. drogue noonu la mel mooy maanaam boo ko laalee day am lu muy mottali ci yow lu bokkul ci yow. lu bokkul ci yow voilà léegi boo ko tamee ba tàmm nag mooy waral nga mun nga xool nit nii rek rey ko wala nga xool nit jam ko parce que da ngaa drogué wu.
kon drogue fi muy egg ci dimension nit dafa doy waar moom boo dee xale moytul ma tux moytul ma naan moytul ma drogué wu parce que day yàq sa carrière parce que doomu aadama rek dépasse la doomu aadama nii rek dépasse la dépasse parce que da nga bëgg a jënd yére da nga bëgg a borosu da nga bëgg a naan ndox da nga bëgg a sol daal comprendre nga da nga bëgg a sangu ba set loolu rek ay dépasse la da nga bëgg a watu comprendre yu bëri yu war ci yow da nga bëgg xaalis sa poche yu bëgg a yor téléphone bu seer boo ci boolee drogue wu li ngay drogue par at rek xoolal ñaata la loolu xejoon na ci sa bopp wala xejoon ci say waajur ñu bëri li ñu waroon jënd kër drogue wu nañ ko. mais Dia lu tax. jigéen ñi tàmm drogue bi lan mooy secret. waaw jigéen li tax ñu tàmm drogue mooy que da ngay nit day drogue wu ñëw ci yow egg ci yenn dimension yi nga xamante ne da nga koy fan ba bëgg a egg ci dimension yi tax nga drogue wu parce que am na xamante ne gis nit di drogue wu di màndi di daanu da leen di neex ba tax ñu dugg ci ba pare loo maanaam loo mosul rek loo mos da nga ko essayé loo xam neexaay bi da nga ko essayé mais loolu tey mënoo ñëw ne xam naa neexaay bi te mosoo ko. waaw moo tax mos bi moo leen di yóbbu ñu dem ba adapté wu ci di ko jël waaw moo tax l'islam def ne laa taqrabu zina bul laal bul jege. boo laalee rek yëg ko boo jegee taq. mais Dia est-ce que tamit. discipline maanaam yar gi. tamit desul parce que on a vu que ne li góor ñi daan def bu njëkk ba moom la jigéen ñi def seen parents yi ñoo amatul temps wu yar xale yi wax ak ñoom wala la qu'est-ce qui se passe. waaw mais xam nga problème bi mooy mënoo xëy li gën a am problème bi mooy jur gi bari gi jur gi leen war a wàññi non c'est vrai parce que Sénégal li ko yokk pauvreté bi jur la jur gi leen maanaam ñi wartu jur. tey jur mais jur na lañ koy wàññi. waaw non dañ parce que li ñuy wàññee jur mooy boo warta am jabar waroo am jabar bu takk jabar bu la kenn dugal ci jabar maanaam ñu bëri takk nañ jabar xam nga leen dugal takk jabar. mooy da ngeen war a takk nga takk ñu ne da ngaa war a jur nga jur. te munoo yor benn doom yow jur ay 100 doom. mais li fi ngay mujjee mooy bàyyi leen ñuy taxawal ci mbedd bi. xale di dem noonu mais c'est vrai parce que boo ku mënta contrôler boppam mënut a jox jabaram lu mu lekk xëy di juri doom mais foo jëm ak say doom ak say jabar dañuy dem ba xale yi ci mbedd mi la ñu nekk bëri na tey ña nga xamante boo duggal seen kër instant bi xale yaa ngi ci mbedd mi di fo te loolu du yoon non mais c'est vrai duñ tëdd heure duñ kii xam nuñ war a juree duñ organiser duñ def dara xale yi dañuy màgg ñi doon ay mbër ñi doon ay waykat ñi doon fecckat ñi doon bandi kon la mooy ci dëkk bu mel ni Sénégal nga ñëpp pauvre kenn yorul nga bëgg a jur ay 100 doom 5 doom ci biir kër fooy mujjee ay drogueur ay bandi ay mbër ay koom dagg sa yaram comprendre waaw boo demoon tey soirée waykat yi ngay gis yi dagg sa yaram yi xale yu ndaw nga fay gis xale yu ndaw. parce que amuñu sax fuñ fanaan. waaw parce que problème bi mooy que xamul fu ñu jëm parents yi leen jur yoruñu te boo yoroo waroo jur looy jur xeet bi nga doon yokk mot na bu yàgg ba gaa yi jóge fi. loolu rek la. alhamdulilah. Dia ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci point bi nga xamante ne bii développé nga ko muy point drogue bi mu nekk nag li nga xamante ne bii actuellement actualité la. Dia ba tey ñu dem ak yow ci beneen point bi nga xamante ne bii tamit point bu essentiel la. fii ci Sénégal ndax wax naa la. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.